pour wane rek ni que bon voilà amul gaaf xëy na bi nga koy gaafal Sénégal nag dañu gis ni yéen waa Kër Docteur da ngeen ci dëgër bopp ndax ci xam-xam ngeen ko tegoon wala biñ naan nañ arrêté da ngeen bañ ne yéen da ngeen di continuer te da ngeen ko teg ci li ma jàpp ci xam-xam ndax mën nañ tënk rek mbir moomu nu mu demee ak nga dalal xelu sénégalais yi kon war nañu mën continuer ñàkku ci AstraZeneca bi. jërëjëf Der je pense que comme ni nga ko waxee coow li bari woon na mais damay profité pour rendre hommage aussi scientifique sénégalais yi nga xam ne ñoo ñëw fii nga xam ne taxawaay bi ñu ci taxaw tax mu nekk taxawaay bu am solo et comme li ñuy wax l'histoire nous a donné raison parce que bi coow li bare ñu bari dañoo def pression sax pour wax ne dañoo war a arrêter vaccination bi parce que nangam ak nangam scientifique yi jël seen responsabilité ne non ñoom gisuñu sur le plan scientifique loo xam ne war naa tax ñu arrêter vaccination boobu et que bis bu ñu ko gisoon ci saa si dañu wax ne dañ ko arrêter donc ñu dem ba yàlla def li muy def ñi ko doon saytu ñi doon wax naan ñoom la ñu xam ñoom saytu gis ne dara changé wul vaccin bi li ñu ko waxoon ci commencement ba ne vaccin bu sûr la bu efficace la dara changé wu ko que ñëpp mën nañ ko continuer def ñi toogoon toogaay ndéggandiku reprendre mais foofu dafa am lu am solo. il faut pas que ñun aussi ñuy dépendre rek ci ay waxu ay nit alors que ñun am nañ ñi dëkk yooyu amee ay borom xam-xam yuy xalaat. noonu la fii amee ay borom xam-xam yooy xalaat yoo xam ne ñee jànguñu loo xam ne ñii jànguñu. deuxièmement contexte yi bokkul gis nga pays yooyu yëpp nee nañ arrêté vaccination AstraZeneca bi. arrêté wuñu vaccination de. arrêté wuñu c'est vrai. ñun nag bis bu ñu newoon nañ arrêté AstraZeneca mooy ne nañ arrêté vaccination. parce que actuellement vaccin boobu kese moo nekk fii. donc bu ñu ko arrêté woon mooy lan dañ bàyyi mbas mi mu dem léegi ñële ñoom ñu continuer di ñàkkook yeneen ñàkk bis bu ñu dellu see si AstraZeneca ñu jëlaat boole ñàkk mais ñun doon nañ perdre temps bu précieux alors que booy xool même seen décision yooyu ñu jël c'est pas des décisions scientifiques parce que pays européens yi dafa am kuréel gu leen tënk muy agence européenne du médicament maanaam moom mooy surveiller lépp loo xam ne garab la ci Europe moo tëkk pays yi nga xam ne mooy ñoo nekk ci Union européenne yëpp mais agence boobu moom moo rapporté sax effets secondaires yooyu ñuy wax parce que moom mooy surveiller moom moo def rapport yi bi mu defee rapport yi conclusion bi mu aboutir mooy ne amul benn lien boo xam ne mën nañ ko établir maanaam benn lënkaloo bu ñu mën a def ci effet secondaire yooyu ak vaccin bi et que bénéfice ci vaccin bi moo ëpp fuuf risque vaccin bi que nañu continuer utiliser vaccin bi le temps que ñoom ñu continuer di surveiller joxe beneen rapport dafa naa loolu ñoom leer na OMS bi nga xam ne moom moo ëmb mbootaayu xeet yëpp ci mbirum kii waa Kër Docteur même position bi la joxe mais lan moo indi léegi ñoom ñu bokk fële ba pare ñu wax loolu ba pare ñoom ku nekk rocceeku dem ne non man damay toog xaar et puis booy xool ñaata fan ñaari fan ñaari fan lan moo ci mën a xew. kon yow pour yow dafa am lu mu rax pexe bu ci. non ñoom ñoo ko wax seeni scientifique. dëkk yooyu seeni scientifique dégg ngeen ko ci presse bi ñoom ñoo ne décision bi c'est plus politique que scientifique. donc ñun nag fii suñuy borom xam-xam commencé nañ jël ñàkk bi. gis nañ lii xew ci àddina bi xam nañ ñàkk bi lan moo ko constitué et tout ñu ne amuñu benn preuve bu wane leen lii dafa lii ak ñàkk bi donc nañ continuer ñàkk population bi te defe naa ne aussi population bi continuer di ñàkku fi mu nekk nii ñàkk nañ plus de 60 000 personnes te lépp bi nga am si jàmm naam sax am na ay coow yeneen ñu si jiw foofu après peut-être mën nañ ci ñëw comme yan xeeti coow non ñëpp dégg nañ ko vidéo boobu moom ñuy circulé pas bi nga xam ne dañ ne dañ ko ñàkk yëmbal boobu nu mu demee mu def AVC pour ñi ko jot a gis wala ñi ko jot a gis waaw mu def AVC ñu ne AVC bi vaccination bi ko indi parce que le lendemain bi ñu ko vacciné la def AVC mais nit ñi tamit ñu xam ne ñàkk vaccin ou sans vaccin li doon xew day xew de ñi war a dee dañuy dee ñi war a feebar dañuy feebar donc ñu vacciné wu ak ñu bañ a vacciné wu yooyu day continuer di am maintenant nag mais ñàkk dafa am lu ñuy wax pharmacovigilance maanaam dañuy surveiller ñàkk gis nga deer tey bu la ñàkkoon fii ba pare nga génn di dugg si sa oto benn oto romb la fel la nga gaañu
dañ naan effet secondaire si surveillance dañ koy considérer comme effet secondaire du vaccin parce que dañ ne définition de cas bi mooy bépp événement fâcheux boo xam ne dafa am ginnaaw bi nit ki ñàkkoo sans pour autant que sax mu lié ak ñàkk bi xam nga kii peut le plus peut le moins booy def surveillance da ngay def li nga wax une surveillance sensible maanaam définition bi doy na waar définition bi dafa war a sensible maanaam xam nga boo jëlee loolu lépp li ñàkk bi di indi du la rëcc maanaam boo considéré ne lu xew ginnaaw ñàkk bi rek ñàkk bi la boo ko jëlee avant nga koy saytu boo ko saytoo li ñàkk bi di def du la rëcc mais bu fekkee da nga restreindre définition bi mën na am lu xew loo xam ne kenn foogu ko woon ne ñàkk mën na ko def mu def ko mu rëcc la kon pour dire que jël ngeen vraiment matukaay yi war yëpp léegi nag su loolu amee dañuy jël loolu cas bi ñu def li ñuy wax bu dee lu garaaw la parce que am na yu simple damaa ñàkk sama loxo di metti wala damaa ñàkk am tuuti fièvre jigéen ñi xam nañ ko même bu ñuy ñàkk sax bu dara xew dañuy jënd paracétamol yóbbaale yooyu ay effets secondaires mineurs la yooyu dañ koy notifier mais bu ñu ko notifier jarul enquête parce que c'est des effets secondaires qui sont attendus mais bu fekkee effet secondaire bu grave la li grave mooy loo xam ne dafay menacer li ñuy wax le pronostic vital maanaam mën na rey nit wala mën na yóbbu ci nit ñu hospitaliser ko wala mën na ko jox incapacité wala ku ñu hospitaliser woon muy di yokk sa durée d'hospitalisation donc loolu su amee dañuy def enquête moom la ñuy wax investigation ci investigation bi nag la ñuy recueillir tous les éléments bu ñu ko recueillir dafa am comité des experts dëkk bu nekk am na ko ba pare mu am ay kuréel yoo xam ne ay communautaire la par exemple boo ñëwee Union européenne comme li ma wax agence européenne du médicament boobu mooy organisme communautaire bi mais dëkk bu nekk am nga sa agence bu bopp donc fii tamit dafa am comité national des experts chargé de l'imputabilité des MAPI MAPI mooy effet secondaire du vaccin ay experts yoo xam ne seen liggéey mooy su loolu amee ñoom ñooy toog comme ni juge yi di def indi dossier bi def enquête bi def instruction bi def procès bi joxe jugement ndax le vaccin est coupable ou pas est-ce qu'il y a assez de preuves pour inculper le vaccin ou est-ce qu'il y a pas de preuves donc ñooñu liggéey boobu la ñuy def donc moo tax lii bi mu amee bi mu xewee procédure boobu la jaar ba démb jeudi le comité des experts réunir ci cas boobu statuer conclure à une coïncidence jàpp ne pas bi li ko dal tombé la tombé nag moo waral ay gaaf tombé la mais du ci vaccin bi te bi ñu koy def dañoo am si ay preuves yu leer yoo xam ne ci lañ ko teg ba pare nag di continuer waat di gëstu comme ni ko européens yi di waxoon donc loolu moo am ci dossier boobu ci AstraZeneca bi lii wóor mooy ne vaccin bi même coow li ngay dégg amul kenn ku remettre en cause efficacité vaccin dañ ne day joxe effet secondaire mais kenn newul vaccin bi efficace effet secondaire yooyu li wóor daal mooy vaccin bi dafa efficace ñu ngi koy tuumaal ay effet secondaire defe naa ci justice dañ ne la certitude prime sur le doute donc li wóor mooy ne vaccin bu wóor la effet secondaire yi ñu koy wax amul parce que même thrombose yooyu ñuy wax maanaam drat ji way waaw ñiy def ndumb bi ñuy defee enquête Europe nee nañ ñi ko am ci ñi ñu vacciné wul ñoo ëpp ñi ko am ci ñi vacciné donc mënul nekk vaccin bi donc loolu mu nekk position boo xam ne pratiquement société savante yëpp li ñuy wax société savante moom lañ joxe te nag tamit leneen li wóor mooy ne feebar bi moom day rey nekk nii Sénégal dépassé na 1000 morts boo gisee effets secondaires yi ñuy wax en Europe sur plus de 40 millions de personnes vaccinées ñu ne une trentaine donc matul sax benn cas par million nga jël Sénégal tey ñu ne la 1000 morts dépassé nañ sur 17 millions d'habitants ça veut dire environ 90 morts par million d'habitants léegi bu ñu la tegaloon fii luy rey 90 personnes par million ak même bu ñu ne woon la vaccin bi day rey benn nit par million je pense que le choix est vite fait. bu dee am ngeen lu ngeen koy laaj comme ça ñu moom ñu bañ ko ñu théoriser sama principe